mu des 5e degré. te moo di boo amul affaire ak ku saay-saay walla ku añaan ñett nattu lañu ci pénc: waxkat, ak fexekat, ak soppikukat. ñett ñi ko am affaire ak ñoom ci pénc ba boo wattu. waxkat dana dem di wax ba mujj mu nekk waxtéef. waaw. fexekat dana dem di fexe ba mujj a nekk njëgtéef. soppikukat dana soppiku ba mujj mu nekk yëgtéef. moo tax ñett yi bu xasee am ci pénc te mën na gaañ pénc, ña fa am baatin nañu fexe ba dajale ñett: ulul albaab, ulul absaar ak ulu baqiya. ulul albaab mooy boroom xel yi. gis nga boroom xel du soreek yow, daf lay wax benn baat, mooy ku waxul ak koo jéppi doo wax ak kenn. te buur sax mën nga ko jéppi, ministre sax mën nga ko jéppi, commandant sax mën nga ko jéppi, ndax def yu tuuti def leen yomb. moo tax ku waxul ak ko jéppi doo wax ak kenn. sëriñ itam mën nga ko jéppi, ndax sëriñ bu xamul li mu yenu lan la dangay sonn ak moom. waaw waaw. ulul absaar mooy boroom gis-gis yi. duñu jaxasoo ak nit ñi, dañuy nëbbu nit ñi, waaye léeg-léeg ñu gis lu kenn dul gis. moo tax seen philosophie yépp moo di ku nekk ci xare bu jeexagul doo ree ku ñu jam. waaw. seen philosophie yépp loolu la, ndax seen gis-gis mooy tax. ulu baqiya nag mooy ñi bëgg a lewal suba. ñi bëgg a lewal suba li ñu lay wax mooy dof kenn du ko wax yaa moom xew mi, danga naan ko ci nga bokk. ñu ni ci kaw sax mu xam ni ci nga bokk gi lan la. waaw. ñu ni lu tax, ñu ni parce que dof du rus, bokk yee ñooy rus. waaw. moo tax ñetti ñi seen ñetti xikma yooyu la ku ci dund tuuti rekk doo bari looy xuloo, ndax lu ci nekk philosophie bi ko war a régler mu ngi ci sa kanam. 6e degré bi